ñàkk solo nga ci moom itam dañ ci moom ba loolu moo taxoon mu bari ñu ko sopp melo wi ci itam wala yenn ci melo yi mooy tabe wax naa ko nit waaye tabe moo tax daanaka amul woon ay noonu da daan gis nit koo xam ne kii ku doy waar la ku rëy fit la ku ñàkk kersa la mu teral ko ba ko rus am naa ci ay cas yoo xam ne maa ngi koy fàttaliku nit ñoo xam ne ñi koo xam ne kii da ko woowoon mu bañ ñu daal man kenn du ma woo ci rajo da nga may yónnee ndaw loolu la mere woon Sëñ Fall waaye gannaaw bi dafa mujj Sëñ Fall ci ñi mu gën a bëgg la bokk ak yeneen ñu baree bari ñoo xam ne ci jamono jooja daal wax dëgg yàlla nit lañ ñoo xam ne al faw nga jaar ak ñoom fenn bi surtout terale leen mooy tax nga mën leen a yilif donc tabe gi moom bari na lu mu ko may ci nit ñi nga xam ne ñu ko jiite woon amuñ ko woon li nga xam ne moo gën a yitteel ci àdduna si mooy jumaa ji waaw jumaa ji moom guddee mu bëccëg jumaa ji la bëggoon mu àgg waaw dafa mel ni moom dégg woon na ci sëñ bi loo xam ne lii day tax mu yaakaar ne jumaa ji ci loxoom lay àgge te loolu la yàlla dogal xam na fi ñaar fukki at ak ñett jiite yoon wi te ci loolu la àggale jumaa ji ci anam boo xam ne bi ñëpp la yéem kon daal nit la ko xam ne kii daal qualité yi nga xam ne mooy daje ci nit bu mën a jiite mbooloo daje woon na ci moom surtout nag bu dee ci milieu bi ñu nekk muy réewu nit ku ñuul moom boo tabee moom daanaka daal ñëpp ngay mën a am boo tabee ak yaatu ak suturaal nit daanaka lépp ngay mën a am loolu daal lay fàttaliku ci ak ay jikkoom demoon na daal ba nga xam ne dañ koo jàpp muy koo xam ne kii bàyyi ñëpp la waaw. jërëjëf kon ci laaj boobu noonu xam naa ñu tënk waxtaan rek ndax waxtu waa ngi dem bind yoo xam ne mën nañ koo jër ci ak xilaafaam ni mu ko yore woon. maanaam boo yoree projet bu mag il faut nga nangoo nag nga ngoy cee nag maanaam daal nga xam ne lay jaral lu ne. waaw bu dee ay ci ay liggéeyam ak yooyu moom wax dëgg yàlla li ci ëpp solo daal mooy jumaa ji ndax boobu jumaa ji moom mooy yitte yi bëccëg ak guddeeg lépp moo doon daal yitteem bi ëpp solo moo tax lépp ci jumaa ji la ko jamale woon maanaam buy bay day bay pour jumaa ji buñ ko joxee àddee ci jumaa ji la jëm lépp daal jumaa ji moo doonoon daal li ko gën a yitteel ci àdduna si. jërëjëf am na benn jikko boobu Moussa wax maanaam ku mënoon a sagal nit la. ku mënoon a sagal nit. waaw loolu wax naa ko léegi muy suturaal nit daal. maanaam koo xam ne kii xam nga ci moom loo xam ne boo ko waxoon musiba am. nga yëkkati ko sax far. sagal ko lool. ba nga xam ne moom day mujj xam boppam ba ruus ba génne loola ci boppam. waaw loolu la ñu ci sagal. ak itam nag bokk na ci sagal gi moom daawul sàllawlu kenn. sëñ Ousmane la daan wax sëñ Mor la daan wax waaye du ne Ousmane du ne Mor. waaw sëriñ nangam sëriñ diw la daan wax. loolu lay bokk li ñu war a jàng ci jamono bi nii. kon ñetteel bi rek mooy li mu daan jëflante maanaam ndaw ñi. ndaw yi moom ñoo doonoon ay buuram moom maanaam dañ daan daje àjjuma surtout mu leen di toggal ko defee ñu koy ñaanal Sëñ Fallu Mbàkke yàlla na nga gudd fan ci barke Sëñ Fallu Mbàkke waaw loolu moom daal nañ ko dégg xale yi daal moom ñoo doon buuram moom waaw ñoo doon buuram ñoom daal ñoom joxoon place boo xam ne bii xam naa ne joxu ko sax mag ñi booy seet te loolu itam xam naa ci jikko yonent bi la woon moom jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aussi noonu la demee woon moom itam dafa fonkoon xale yi lool waaw fonkoon xale yi lool surtout nag ñi nga xam ne dafa gis ci ñoom ak ay xel moo xam ne ku ci bàyyi ku ko toppatoo dana tekki bu màggee. waaw li ñuy wax tawassum bi la gis ni rek xam ne kii ku ko yar dana nekk jàmbar ëllëg waaw lu mel noonu. waaw mel na ni kon wax nga tuuti ci maanaam yóbbu gi mu yóbbu woon ñooñu Màkka lu taxul mu yóbbu leen ak ndax Arabie Saoudite li leen bëggoon yóbbu wala am na feneen fu mu leen bëggoon. waaw bu dee Màkka ji moom mooy 1964 ñu may fàttaliku ca voyage ba bari nañu waaye danaa ci fàttaliku ay doomam. sëñ Abo mi fi tey nekk tey sëñ Bachirou sëñ Abdoul Fattah Abdoul Aziz Abdullah mi daan wax Abdoul Aziz ak El Hadj Baara. waaw sëñ Modou moom dama fàtte ndax dafa demal boppam lañ ko boole ci délégation bi ak ku ñu Xaadim Awa Ba moom sëñ Baara ak man waaw man rek maa ci nekkoon ci délégation bi ci xale boo xam ne bii waaw
wax ni ko du doomi sëñ Fallu daal waaw man maa ci bokkoon waaw ñooñu daal lay fàttaliku ci délégation ak sëriñ Bousso Ilimaan sëriñ Bousso Ilimaan demoon na waaw ak maam Bousso Mbàkke sëñ Abdou Samad soxna sëñ Alaaji Baara moom itam mook sëriñam ñoo ànd ci yoon wi waaw yóbbu ko kon bokkut ak yóbbu ko jàng bi loolu 64 la jàng bi moom 65 la 65 li waral yóbbu gi mooy gouvernement bi da ko may juróomi bourse booba ku ñuy wax Ibrahima Mamadou Wane moo nekk ministre de l'éducation nationale kooka Arabie Saoudite boobu dañuy soog a sos li ñu tuddee al jaami'a islamiyya yónnee Sénégal juróomi bourse kooka ñëw wax ko sëñ Fallou waaw sëñ Fallou xalaat waxtaan ak sëñ Mor sëñ Fallou tudd ko ñetti doomam sëñ Mor doole ci ñaari doomam ñetti doomam yi mooy Abdoul Ahad Mourtada ak Abdullah ñooñu ñetti dem sëñ Fallou ak man ak sama mbokk sama doomi baay ñuy wax Cheikh moom gaañu na ci fan yi yàlla na ko yàlla yërëm kon ñun juróom yooyu ñett ñi sëñ Fallou moo leen nommé ñaar ñi sëñ Mor moo ko ci dolli sëñ Fallou nangu ko ndax moo ko doon dox moo doon demee ko dikk ngir loolu mën a am résultat waaw ba ñuy yéeg ko wàcc boobu sëñ Mor moo doon yéeg ko wàcc ba loolu amee ci lañ ñu joxe juróomi bourse yi ñu dem Arabie Saoudite dëgg la nag wax dëgg yàlla gouvernement bi sawarul woon ci Arabie Saoudite parce que dañ leen daan wax naa leen ñii boo leen yóbbu Arabie Saoudite buñ jàngee buñ dellusee dañuy dañuy tàngal diine kon nag léegi na ngi leen yóbbu Maroc ndax Maroc moom buñ demee daanaka duñ soppi waaye sëñ bi bañ sëñ bi déedéet waa ji Madina rek sax ca nag ba nga xam ne dafa mujj sax mer ne bu fekkee nangu leen Madina ngeen bàyyi téye seen bourse bañ yégée ne mer nag te sëñ Senghor dara jaral doon ko sëñ Fall mer dara jaral ko mu ne kon nañ leen yóbbu fi sëñ bi bëgg loolu moo ñu yóbbu nu fële Madina ñoo ngi fi jógee 5 décembre 1965 boobu weeru Chaabaan la woon boobu waaw foofu daal lañ dem bañ demee leneen lu ma ci dolli mooy bañ demee dafa am ci ñun ñoo xam ne ñi bañ gisee tàng diine waa foofa dañ faa jógee waaw bokk na ci Abdullah si surtout Abdullah moom dafa dem Caire ñun nag dem nañu Caire waaye dañ faa demoon rek pour noppalu ji mais bi ko sëñ Fallu yégee daneen dellu leen fa ma leen yebaloon waaw sëñ Mor itam bind na ma lettre boo xam maa ngi koy yor ba tey mu ne sëñ bi dégg na ne Abdoulaye ma nga Caire waaye loolu d'accord ci waaw d'accord ci te dafa bëgg ngeen dellu maanaam ñun ñëpp daal dañu war a dellu Madina kon loolu moom dafa teniroon dafa xëroon ci ñu nekk Madina te duñ nekk feneen loolu moo tax dañu tam nag ñu mujj toog Madina doonte jamono jooju dafa metti woon ndax ñoom booba ci misaal dañoo ku julliwul ci jàkka ji julli woo te dëgg la julli ci jàkka ji moo gën waaye nag ku julli ci sa kër tam julli nga waaye ñoom booba boo julliwul moom da leen di jaral lu ne ak yow dafa metti woon daal doonte ci dëgg lañ nekk waaye dafa metti woon moo tax ñun ñëpp dañoo bëggoon dañ doon xalaata dem waaye yàlla dogal na finalement fa lañ nekk ba Abdoulaat moom génn na yoonu mujj yoonu 1965 Abdoulaat a nga ci woon Abdoulaat mel na ki nekkoon ambassadeur waaw Abdoulaat moom toog na fa ba génn ñun daal ñoo fa nekk ba génn ñun ñett man ak sama doomi baay ji ak sëñ Abdoulaat mi ñoo nekk nañ fa ba génne ci faculté macha allah kon xam naa ma njëkkanteeg waxtu rek nu mu daan jëflanteeg ñu bokkul diine ji ak ñi nga xam ne bokkut ak ñoom diine sax. waaw ñi nga xam ne du ñu jullit te daan jëflanteeg sëñ Fallou ki ci jiitu mooy Senghor. Senghor moom dafa aajoo woon sëñ Fallou aajowoo ko. aajowoo sëñ Fallou ndax sëñ Fallou bi muy soog a jël xilaafa gi booba dafa aajowoo ndimbalul état ndax booba dëkk bi mel ni mu mel loolu moom mënuma cee xuus waaye boobu dëkk bi dafa doy waar mu aajo la kàttan gu rëy ku ko jàppale pour mbir yi mën a nekk loxoom ba mu mën a def liggéey jumaa ji ci jamono yooyu 1945 foofu la xamanteeg Senghor fexe ba état bi nekk ci gannaawam moom sëñ Fall bu nekk ci gannaawam la daal di am doole daal di commencé nag mën a am itam ay ndigal pour li war a jóge ci bitim réew ci ay yu ñu aajoo pour tabax ak yooyu ci la mbir yi yombee daal moom itam nag mu jàpp Senghor ndax boobu Senghor wujjëm mooy Lamine Gueye jullit la Senghor di chrétien alors nit ñëpp nag tuumarankelu
sëñ Fallou di jàppale ab chrétien mel ni ku contre koo xam ne kii jullit la. waaye li ko waral mooy loolu booba sëñ Fallou am nay soxla yoo xam ne yii Senghor a ko mën a faj keneen mënu ko faj gannaaw yàlla. Senghor itam aajo woon na ndimbal sëñ Fallou ndax sëriñ si des ànduñoo nag moom lii baree. waaw ànduñoo moom parce que dañ naan kii chrétien la nan la yilifee réew moo xam ne 95% ay jullit d'accord bon loolu moo am waaye nag Senghor da ca profité ba mu ëpp. dafa profité ci jàppale ko sëñ Fallou jàpp ba mu ëpp ndax mbirum chapelle boobu ñoom chapelle lañ ko tuddee chapelle mooy église bu ndaw daal. waaw xam nga tubaab bi bañ defee Mbàkke muy commune ci lañ ko ubbi nag ba nga xam ne juif yi bu ñëwee dëkk chrétien bi ñëwee dëkk ba daal naar yeeg ak ñi nga xam ne dañuy am fa doole loolu communalisation bi moo ko waral buñ nee dëkk ab commune la bu Tuubaa nekkoon commune tey bu fi ab chrétien ñëwee bëgg kenn ko ma dàq. doo ko parce que boo ko dàqee yoon mooy ànd ak moom alors ba loolu amee ci la nag Mbàkke jaxasoo Mbàkke moom mooy suñu dëkku cosaan ñun ñëpp wala maam yeeg yi ñun ñoo ko sos. waaye nag bi dëkk bi raxee nag ci la commencé chrétien yi xam nga ñoom dañuy yeewoo alors ñu dem ba mu yàgg ñu jënd suuf ci Mbàkke Xewar ci boppam maanaam fa nga xam ne fa sëñ Tuubaa gane àdduna ñu jënd ko ci leen koy jaay mbokkum sëñ Tuubaa la du ma tudd turam fii ndax bëgguñu problème waaye moo ko jaay bi mu ko jaayee xamul woon luñ koy doyee loolu tamit fu ñu xam ko xamul woon lu gaañ ñi doyee suuf si gannaaw bi nag boo xasee jënd yaa moom ñu dem ba 1968 wala soriwut ak foofu nga xam booba ñu commencé di def fondation yi. église bi. chapelle bi waaw. dañ demee ba mu jóg sëñ Fallou yëg ko ba mu ko yëgee def ne nañ ko teg fi suuf ndax sëñ Fallou ku fonkoon Mbàkke la ku fonkoon Mbàkke la loolu moo tax mu am fa kër. bi mu nee nañ ko teg fi suuf ñu teg ko fi suuf bi mu gaañoo nag weer yi ci njëkk ci xilaaf sëñ Abdou Lahad ci liñ pëtëmpëri mais taxawal ko. loolu moo tax ñu daal di tabax fi sa seen chapelle ubbi ko nga xam ne sëñ Abdou Lahad mënatu ko fermer parce que bu ko fermer woon adduna yëpp dañuy jóg ne waaw ñee bëgguñoo gis ay chrétien nangam dañoo am intolérance nangam moom moo bàyyi ndax am na ba noppi loolu moo ko fa andi waaye sëñ Fallou musta bëgg ba mu ko yëgee boobu wéree dina waaye dafa ne nañ ko teg fi suuf alors gannaaw bi mu gaañoo nag ci ay diir bu gàtt rek ñaari koy tabax mu nekk nag ab chapelle bu taxaw nga xam ne boo ko fa bëggee jëlee moom beneen affaire lay doon waaw waaye moom tolérance moom moo xam boroom diine yi bokkut ak lislaam moo xam ñi nga xam ne ay jullit lañu waaye bokkuñu ñoom tariqa ñëpp la tàllaloon loxo. waaw ñëpp la tàllaloon loxo waaw. kon xam naa ñu jeexale ci Mbàkke Bawol rek Mbàkke dëkk cosaan waaye daa mel ni daal luñ bëgg a def Tuubaa dañ koy def Mbàkke loolu nu ñuy fexe ba mu. loolu de wax dëgg yàlla nag moom kilifa yi lañ ko war a laaj. puisque Mbàkke moom noo ko sos. du dëkk boo xam ne dañ faa wàlli waaye noo ko sos. kon wane ne mënees naa def Touba dara mënees naa def Mbàkke dara loo xam ne lii dañ koy tere Touba loolu moom wax dëgg yàlla defe naa ne sëñ Abdou Lahad sax moom bi muy tere ay yenn yi dafa àggoon ci ku ko def Mbàkke mu seq koog yow ci wàllu am na naar boo xam ne da doon contesté bi sëñ Fall ne bu fi kenn tox bu fi kenn sëñ Abdou Lahad bi ne bu fi kenn tox bu fi kenn naan nangam am naar bu nekk Mbàkke boo xam ne man sama yoon nekku ci loolu waaye waa Mbàkke ñoo ko bàyyi te doon jaay mburu ku jaay mburu bu ñu jëndul ci yow nooy def ngay torox dañ ko boycotté daal dañ ko boycotté waaw moo tax man daal ku fi nekkal sëñ Touba daal boo diglee dara na nga xam le ne fépp fu ay taalibe sëñ Touba nekk digal la war nañ ko faa def moo xam muy Touba moo xam muy feneen bu ko defee ñu nekk Mbàkke dañu am walay waaye boo ne nangam dama koy tere ci Touba waaw kon nit gannaaw man nekkuma Touba kon mën naa ko def voilà waaw waaye daal mbir mi daal ci ñi jiite yoon daal ci la nekk ci seen loxo la nekk ndax Touba moom Mbàkke ak Touba ak Daaru Salaam ak yooyu ñoo yem képp maanaam yéene ji taxoon ñu sos Touba moo taxoon ñu sos Daaru Salaam Mbàkke itam fale lépp juddoo parce que mooy cosaan waaw kon waree su leen a teqale. incha allah xam naa dañuy bàyyi sëñ bi tàggoo rek waaw xam naa bëgg waaw